bismillahi rahmaani rahim bokk yi noo ngi sant suñ borom subhaanahu wa taala mi nu kàttanal ba nu dil siwaat ci ab jataay ci seen jataay yi nga xamante ne bii jataay gindiku la jataay yéeg ci yàlla la jataayu xam yàlla la waaye itam jataayu am yàlla la li tax may faral di jëkke wax lii nag da di mbooleem lu sëriñ bi indi ci téere bi rek nga xam ne min xikami Seexul Xadiim lépp lu ci sëriñ bi te indi rek xikma la waaye du ilmu nag moom mooy xam-xam yi nga xam ne dana nekk ci téere waaye atte lay gën a def li ñuy wax fiqul islaami waaye nag xikma moom yuutil xikmata man yashaa wa man yuutil xikmata faqad uutiya xayran kasiira leer la wala boog waaridaat la boo xam ne dafay wàcc ci xolub jaam léegi nag mënee su koo ñàkk a tënk buñ ko tënkee nag loola mooy doon xikma ba soo ko jàngalee itam ku ko dégg te sesantal ca day dal di juraat leer googu ci xolam moo tax nga di dégg may wax ne seen jataayu leer te leer ku ne xam na ne saa yu tabbee rek borom yéeg saa yu tabbee borom yéeg te ku dëkk yéeg rek faw nga yegg saa yu tabbee itam kiiraay dagg saa yu tabbee kiiraay dagg te ku dëkkee dagg say kiiraay bu yàggee nga jàkkaarloog sa borom subhaanahu wa taala loolu rek moo tax mat nay bàyyi xel lool ak di ko yaatal ndeysaan mat nay bàyyi xel lool ak di ko yaatal ñu bari sax ñu ngi may laaj téere bi di wax ne dafa am solo waaye man nag awma PDF bi wax dëgg yàlla waaye ñu bare ma koy laaj ndax am solo gum am solo sëriñ bi nag léppam noonu la waaw boo ko déggee rek te leeral ko rek daanaka ñëpp ci mën a jariñu wala boog ñu bari danañ ci mën a jariñu tey jii nag mu indeeti beneen dars boo xam ni mbooleem ñi nga xamante ni bii dañuy contre tasawuf ndax ñàkk koo dégg wala ñàkk koo xam darsub sëriñ tubaab tey bii bokk na ci lu tax ñu di ko contre te buñ góorgóorlu woon tuuti topp njàngaleem sëriñ bi rek lee ñu génn ca loolu ñu nekk moo xam nu ñu leen tuddeeg yooyu yi nga xamante ne bii léeg-léeg mooy dox seen diir tasawuf ba duñ ko mën a dégg fekk ne bu ñu góorgóorlu woon tuuti cim xel dal di koy mën a dégg waaye nag léeg-léeg dañ lay tënk ci xel dal di lay nax ne la nangam lii rek ka wér ku ko waxut bu ko déglu soo ko déglu sax dalay sànk da ngay dem ba sam xel da nga koy tënk sa xalaat da nga koy tënk dootoo mën a jëfandikoo la nga war a jëfandikoo ngir xam wala xàmmee sax ki wax dëgg ak ki waxul dëgg su boobaa dootoo mën a am diraaya ba xàmmee sax li nga xamante ni moo am ak li nga xamante ne bii ay nax la lii Sëriñ Tuubaa ñu tey bokk na ci lool ci loolu nga xam ne ñàkk koo dégg tax na ñu bari di contre tasawuf te mooy wàcce waayu sëriñ ci diine ji nu ne moo na da ñépp a ngi jàng ci alquran aatixoo laaxa wa aatixoo rasula ulul amri minkum ginnaaw topp yàlla mënta ñàkk faw ci nga topp yonant ndax ci topp yonant ngay toppe yàlla waaye yonant ginnaaw kullu nafsin zaa'iqatul mawt faw dana am waaris ay ndono yoo xamante ne bi topp leen dëgg-dëgg mooy topp yonant ba te topp yonant dëgg-dëgg mooy topp yàlla ba man yuutihi rasulu faqad ataa Allah boroom xam-xam yooyu nag la nga xamante ni mooy yeloon ci yonant nga xam ne daa war a gënal sa ndey gënal la sa baay gënal la sa waju gënal la sa lépp ndax lan yonant bi day yar sa ruux da lay yéegal ba maral ak sa borom te waajur moom aggut foofa ci yow loolu kasi taxoon yàlla ne feek gënul leen seen lépp du ngeen doon dëgg-dëgg way gëm ki nga xam ne waarisam lay doon na ko xàqan li feek aggoog moom foofu dëgg-dëgg li mu bëgg def ci yow du ko mën muy diine ju leer nañ ñi alxuraan ju leer nañ waaye ñu bari dañoo jàpp ne xëy na da ngay fekk fee benn waay nga def ko kat man kat yow laay topp bàyyi naa samay ndey bàyyi naa sama baay ñu dal di ne kat ñoom kat kon tasawuf dalay def lii dalay def laa dal di la indil aay yi nga xam ne suñu borom da cay dakku jul bi ngir mu sàmmonteeg xaqi waajur ne gis nga ko da ngaa xëtt alxuraan fekk xëttoo alxuraan da di alxuraan kat mooy firi alxuraan mooy leeral alxuraan waaye alxuraan kat dafa am aay yoo xamante ni bii dafa ñëw tegu ci yeneen kon daa am classement boo xam ne da ngay dem ci gindiku ci alxuraan mu defal la ko moo tax sëñ Tuubaa wax ne manzilatu cheikhil murabbi maanaam wàccuwaayu wala martabay cheikhul murabbi mooy attibaahul xaqul cheikhul murabbi
nee na topp xaqi cheikhul murabbi anzamu moo gën a màgg min xaqil waalidi ci topp xaqi waajur maanaam sàmmoonteeg sa sëriñ ci lépp lu mu bëgg topp ndigalam bàyyi careem ak dàkk ak bëggam moo gën a màgg fuuf nga sàmmoonteeg xaqi waajur ci lépp lu mu bëgg ak dàkk ndigalam waaw anzamu moo gën a màgg la wax min xaqil waalidi ci xaqi waajur ñu ne ko lu waral loolu mu ne li anna cheikh al murabbi naka sëriñ bi nga xam ne moom da lay yar di la yóbbu ci yàlla yu rabbi ruuxu day yar sa ruux ruux nag xam nga ne moom moo fi nekkoon naka jëkk lu jiitu nga yam jëmm ji ruux nga tontoo woon sa borom ruux nga xamee woon yàlla ruux nga doon jaamoo sa borom ruux nga doon sàbbaale sa borom ruux nga doon dunde ci dunduk ësal lu jiitu ngay ñëw ci ëbët ruu googu it al arwaaxu baaqiyatun moo fi des naka jëkk bu jëmm ji fàddoo ndax kul nafsin zaa'iqatul mawt al mawtu al farq bayna ruux wal jism dee mooy tàqalikoo jëmm ji ak ruu gi bu tàqalikoo jëmm ji nag ginnaaw jëmm ji moom minhaa xalaqnaakum wa fiihaa nu'iidukum wa minhaa nuxrijukum taaratan uxraa moo tax buñ faatoo ñu ne delloo leen na ci cosaanam nit dañoo tabaxoon jëmmam ci suuf si ngir mu doon tenue de travail musal ko di liggéeyal yàlla ginnaaw dem na ba nag war a dellu ca suñu borom mu fayonteeg moom nag léegi jëmm ji moom ñu ne delloo leen ko fa mu ko jële woon wax dëgg yàlla ku àbb bu yére liggéey ca ba jant soo nga ñibbi da ngay delloo borom yére boobu yéreem nag ku àbb bu yére demu xew bañ xew wa jeex nga ñibbi da ngay delloo borom yére ba nag àbb moom delloo la sant loolu kata waral buñ faatoo ñu ne denc leen ko ci suuf ñu tenc jëmm ci suuf delluwaat ci suuf waaye nag al arwaaxu baaqiyatun rooge moom dafay des naka jekk moo yëg mbugal moo yëg itam xéewal roo googu nag moom la sëriñ bii defar ba mel ni yàlla bëgg dëggantaan nga xam ne lam waxoon démb alastu bi rabbikum mu ne xaaloo bale sëriñ seexul murabbi mooy tax nga dëggal ko dëggantaan kon yow bokk ci siddiqiin yi seexul murabbi mooy tax nga def ko ndax siddiq dëgg mooy ki nga xam ne lam waxoon yàlla ne ko danaa la jaam te duma la bokkaale dara bi mu ñëwee àdduna ci loolu la sax waaye seexul murabbi mooy yéegal sa ruux ba waajalal ko dund ëllëg googu nga xamante ne bii xéewal dong lay gis waaw xéewal dong lay gis waaw xéewal képp lay gis waaw innal abraar la fi naim wa innal fujjaar la fil jahim seexul murabbi mooy fexe ba nga bokk ci abraar yi su boobaa nag la fi naim ëllëg nga nekk ci xéewal gu màgg a màgg a màgg suñ borom nee na suñu xoolee danañ gis nguur gu màgg a màgg a màgg iza rayta na'iman wa mulkan kabira sama rayta na'iman wa mulkan kabira danañu gis nguur gu màgg waaye danañ gis xéewal yu rëy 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 dem na ba wax sax ne maa laa aynu ra'at wala usnun samir wala qatar ala xal basar danañ gis ci xéewal loo xam ne mënee su koo misaal ci àddina mënta dugg ci nopp déedéet mënoo ko wax ba waa ji comprendre ko mënoo koo wane ci bët ndax amut lu ni mel amut àdduna dara lu ko mën a misaal amut ci àdduna mënoo koo xalaat cim xelit ndaxum xel mënta takk koogu xéewal roo rek moo ko mën a seeru dëgg-dëgg ba xam dëgg-dëgg mos ko ba xam na mel seexul murabbi nag mooy fexe ba nga mos loola ci àddina ndax sa dundug roo day àgg ci daanaka say kii ray dagg doo xàmmeeti nekk démb ak nekk tey ak nekk ëllëg loolu mooy uzlifatil janna lil muttaqin danañ la mosale fii nag dëgg-dëgg xéewal ga lay xaar léegi nag ki lay defal lii te mënuloo ko sa bopp wax dëgg yàlla bokkut ak koo xamante ni bii nag moom mënut lii moo tax mu ne nag seexul murabbi moom sa sëriñ yu rabbi ruux day yar sa ruux wa yuraqi ilallah te day yéegal jëm ci yàlla waaw da lay yéegal jëm ci yàlla waaw laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiim summa radadnaahu asfala saafiliina yàlla dalaa bind ca meloo gën a sell nga amee jikkoom yëpp amee axlaaq yëpp axlaaqu rabbani yëpp ne ci yow nga sell lool kullu mawluudin alal fitra bi ngay dikk set wecc waaye mu tàbbal la ci àddina ci ak dunduk xayawaanaat nga tàbbi ci summa radadnaahu asfala saafiliin nga xamante ne bii yaag bàyyi ma bi wutew leen dara da ngay lekk muy lekk ngay naan muy naan ngay sëy muy sëy dund googu nag su fekkee ne sa lépp sa yitte jëpp da nga ko ci yemale ulaa'ika kal a'laam bal adallu yaa gën a yées bàyyi ma ndax dangaa moom xel moo xam ne lay gindi jëme ci yàlla te moom amutum xel kon bu ngeen demee ba yem ak dund moo la tane fuuf sëriñ bi day fexe ba nga génn ci xayawaanat googu tabbi ci dund gu sell gu baax goo xam ne da ngay dund yàlla yëg yàlla xam yàlla di jaamu yàlla wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun bindu ma ñu te jinne lu nit ñu jaamu ma da nga koy dal di def dëggantaan kon su boobaa kat bokk nga ci wa moo foonu ahadu ila isa ahadu ñi nga xam ne kat buñ digee ak yàlla ñoom duñ ko war waaw duñ fausse rendez-vous ndax ñu bari dañuy jàpp fausse rendez-vous mooy nga wax ak sa mbokkum jur ne ko suba dinaa ñëw suba déedéet loolu fausse rendez-vous saa yi rek la waaye fausse rendez-vous ba ci dëgg mooy alastu bi rabbikum nga ne xaaloo bale dikk ci àdduna dal di wedd yàlla
waaw loolu mooy fausse rendez-vous pire nag te inna laaha laa yuxlifu l-mii'aad suñu borom moom nee na man du ma fausse rendez-vous mukk bu fekkee ne wax nga li nga def wax li nga waxoon def nga ko ëllëg di nga gis xéwal ba bërus waaye su dee defee ko it rendez-vous baa ngi ñëw de ëllëg di nga gis loolu naqari ba jaaxle yàlla na ci yàlla musal yàlla na umb kon lii tax ab sëriñ foor lii tax kat ab sëriñ Tuubaa ne kat man moom laay féetale kaw falaa budda lahu min duxulil janna waaye la ca neex mooy fi mu lay jaarale soo ca jaaree faw nga tabbi àjjana waaw ku la tabal àjjana mënoo ko fay déedéet lii kay dafa leer nañ ci alxuraan la wal waalidu waaye nag sama waajur moom yu rabbil jisma moom yaram wi rek lay yar lekkal boo xiifee naanal boo mandee boo bëggee ñaraw mu tëdd la nga tëdd waxuñu nag waajur woo xam ne xëy na moo la jàngal alxuraan wala mooy sëriñ déedéet ku mel ni sëriñ Touba mooy waajuru saayir di waajuru bàttin mooy waajuru ay doomam di seen sëriñ bu fekkee ne nag sa waajur dafa wëlbatiku nekkaat sëriñ su boobaa ñaar yëpp day dox waaye waajur woo xamante ni maanaam nag jàngut ba mën laa jàngal la sëriñ bi wax su boobaa waajur woowu nag moom du xam lu lekkal naanal tëdd nelaw ku la tooñ mu xeex ak moom koo tooñit mu xeex ak moom wax dëgg yàlla donte yaa tooñ sax moom du gis sax tooñ ndax xàqi njural jee nëbb bët yi loo dëng-dëng mu jàpp ne yaa fi gën loo doy waar du nangu ko tudd ku la tudd sax bëgg laa wax dëgg ñaare mu ne da koo bañ nga xam ne di la neng rek bari na lool koo xamante ne bii tey jii man ca kaso ba mbëggelu ndax bari na lool ku nekk tey jii rëbës ñu denc ko waajuram da ko yar ba muy ponkal rek te defut ci moom diine waajuram da ko yaral ba jëmam di ponkal mu jàpp ne moom réew mi lu ko neex def te yarut ruuxam ba tax mu am ab yar am ak ay teggin su boobaa nag su la say waajur yarut Sëñ Tuubaa waxoon na ko adduna moom yar la su fekkente ne féttéerlu nga ba adduna yarul la bàmmeel yar la te foofu lay gën a méttee kon nag ab yar rek moo am solo Sëñ Mbay Jaxate waxoon na ko nee na ku jàpp bu yar teg ci sa loxo moo la dimbal waaye ku la joxoon ay junit te jàpput ab yar teg ci sa loxo dalaa war ab junni ya dana rot borom ab yar for ko kon doomu aadama su yaruwut lépp lu mu am séntu na bis dana ko ñàkk waaye saa yu góorgóorloo ba yaru lépp lu mu ñàkk bis dana ko am lii tax ab sëriñ am solo ndax mooy tax ba lépp loo ñàkk sax danga ko am waaye nag bu fekkente ne waajur yi moom jëmm ji rek la yar nag moom ba ngay ponkal waaw bu la bàyyee mën ngaa doon agresseur mën ngaa doon lu ne waaw tubarkàlla xam ngeen ne fii ci réew mi mën naa ca joxe ay misaal yu bari yoo xamante xamoon ngeen ay sëriñ soo xamante ne bii jàmbarañ lool ci wet googu ndax dañoo wàcc ca suufee ak lëgg-lëgg ya fekk fa doomu aadama yoo xam ne société gedd na leen seen waajur gedd na leen ñëpp gedd na leen kenn faaletu leen ñu ne ñoom di naxanteeg ñoom ba mbaal seeni roo jàpp ko nandal leen cofeelu ko yàlla nandal leen cofeelu yàlla ba mënatuñ koo muñ sëriñ sa daal ne ñoo ket nag dem diggante Tuubaa ak fa leen soob daal di fay dëkk gaaña toog xam ne mënatuñoo muñ liñ mos ñu mujj bàyyi lëgg-lëgg ak xóot-xóot yooyu fekk leen foofee ñu nekk loolu sëriñ rek ko man ndax waajur demoon na ba tële société bi dem na ba tële tudd leen ay marginaux nga xamante ne bii xamu ci lu tëj wala mu sànni ci mbedd mi kon kooka bu sëriñ fexee ba fóot ko ba mën koo boolewaat ak société bi mu mën a dundaat ak nit ñi mën a nekkaat nit normal loola lu màgg a màgg la lu kawe la ñooñu daanaka delloo leen njukkal tey ji war na sax ci saayir waxuma sax baatin lañ ci amee ci baatin waaye saayir rek war nañoo toog ba delloo leen njukkal te xam ngeen ñu bari ñoo xam ne fekkoon nañ ay doomu aadama foo xamante ne bii ñëpp a jàppoon na ñi dootuñ génn mukk ci àddina ñu fexe ba mbaal seeni roox fóot leen bañ set maralewaat leen ak seen borom maralewaat leen ak seeni morom ndax demoon nañ ba ñàkk seen borom ñàkk seeni morom ndax nit bu àggee ci foo ko nawleem seen daw mel ni ku gis gaynde kooku foo ko nawleem seen daw ndax mel ni ku gis bukki wala foo ko nawleem seen daw ndax seexlu ko nga fexe ba muy saafoonte ak mbokkum julitam kot kooku bu yemoon ci àdduna rek defal nga ko lu rëy waxumaa nag nga fexe ba muy tudd boromam ci aw làmmiñam fexe ba muy yëg boromam ci ab xolam fexe ba muy bu jëfee rek suñu borom ne xës kay loolu seexul murabbi rek moo ko man waaye waajur mënu ko loolu nag moo tax sëñ Tuubaa ña la kat danaa yëkkati kii teg ci kaw kii ndax kii moo fexe ba àdduna ak àllaaxira baax kii nag àdduna rek lay faqat lay sàkku waaw ima an yakunu min ahlil janna mën naa am bu la yaree moom waajur ba nga màgg nga bokk ci ahlul janna aw an yakunu min ahlin naari wala nga bokk ci ahlu naar waaw waajur teewu ci dem sawara waaw bu bàyyiwut rôlu waajur nag la ñu wax dem ci rôlu sëriñ ndax mën naa doon waajur ba noppal bi di sëriñ waaye waajur kott wuroon sëriñ la ñuy wax teewu ca dem sawara waaw loolu moom dafa war a leer teewu ca dem sawara waajur kott wuroon sëriñ teewu ca dem sawara waaw
teewute dem sawara wa man maata bi xayri bayxatin sëñ Tuubaa nee na koo xamante ne bii kat faatu na te jaayante wut ak koo xamante ne bii téel na ko ruuxam defaral na ko ruuxam téel fóotal na ko ruuxam maata jaahilan kooka dafa faatu ci réer wa man maata te képp koo xam ne faatu na ci réer jaahilan fa naaru awlaa bihi kooka sawara moo gën a yee ci moom waliyaasu billah waaw mooy koo xamante ne bii dund na ba faatu lu bëgg-bëgg yaramam topput ko waaw bu xiifee lekk ba suur su naanee mandi su bëggee nelaw tëdd nelaw su jógee su bànkee sax bañ te jël jaasi mbaa paaka dem ci mbedd mi jëflanteeg mbokkum julitam ba jël alalam ci lu teeg ba kanam bañ te jël yi fi jàmbur bañ te def dara kooka mooy koo xamante ne bi maanaam jëmmam képp ci la yem plaisir yi jëmmam kott lay wuta saafara ba génn àddina ki jaayante nag mooy koo xamante ne bii moom jaayante mooy lan mooy dem ba yëg ne soxlaatoo dong sa bëgg-bëgg jëmm yi képp waaye am na luy yëngu ci yow ñu koy ak ruux mar na yàlla xiif na yàlla soxla na suñ borom subhanahu wa taala yëg na ne dundu boppam gi doyut donte am na xaalis am kër am soxna yëg na ne doyut mu dem ci koo xamante ne day jaayante moom ngir lan mu jox ko loolu ko manqué te loolu mooy yàlla moo tax ku defut lii sëñ Tuubaa nee na boo wàcceeb liggéey wàcc gab liggéey ci ak réer yàlla na ca la musal kon lii la mu tasawuf yi xam ñoom réeruñu xeebuñu waajur déedéet dañoo am loo xamante ne bi yëg nañ ne yitteewoon nañ ko soxla nañ ko loolu nag mënuluñ ko seen bopp waaye am na ko yàlla dogal mën na leen ko saxaabatul kiram lii moo leen boole woon ak yonante bi sallallahu alayhi wasallam waaw ndax ñëw nañ gëm ko wóolu ko di dox ci diine waaye yàlla daa xëy ne leen jaayante leen nag moom bu fekkonte ne julleek woor ak jëfe ndigal baytere doy na kon kenn du jaayante waaye daa ñëw ne leen yéen ñii gëm di ay jullit jaayante leen nag moom door am na li ngeen bëgg mu bàyyi xa boobu nag moom la tasawuf indiwaat def ko njëbbal loolu képp la kat yëg ne daal li nga bëgg ci yàlla sa bopp doyu la ci waaye am na koo ci yaakaar te yàlla rek tax ndax kooka suñu borom ma ko jox ndigalam ndax wax naa ko wa daa'iyan ilallaahi bi isni ki am ndigal woote kooka suñu borom ma ko jox jumtuwaay yoo xamante ne bi day jële jaam bi ci suuf yóbbu ko ca kaw waaye kaw googa mu ko jëme amul taxaw day dem rek xujbal ilaahi man fi waxtu wu nekk mu ngi xotti déelee suñu borom di gën a jege yàlla ndax dox ci biir yàlla amut yemukaay kon nag lii moo waral fa tabaarakallaahu ñuy wut sëriñ lii moo waral ñuy jébbulu lii moo waral tasawuf di yittewoo tazkiyatu nafs di defar seen bakkan ngir delluwaat ci melowu sell woowu nga xamante ni moom lañ jëlee woon ci àjjana te it képp ku ca delluwaat rek daal di maneek yàlla te ku maneek yàlla rek mu daal di lay dëkkal fa këram noo ngi tuub baax tey jéggulu xanaa këruk àddina sax tey jii boo newoon ci borom kër gi te wax dëgg yàlla doo def lu ko neex mukk bu yàggee mën la génneel sama kër fii maa ko reddul asteka suñu borom mi nga xam ne alkawnu wa maa hawa kulluhu lahu kon nag wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu